asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaat mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy tàngaay bu tar am nañ ko ci bët gànnaar réew mi diggante Podor Matam ba Bakel ñeent fukki degré ak lu tegal am nañ ko ci gox goxaat yooyu temps bi nag xaw naa favorable tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci penku réew mi ak bët gànnaar réew mi foofu ñu ngi fay xaar ay taw ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant lu ñu gis ay taw yoo xam ne ñu ngi koy gis ci bët saalum réew mi ay niir yoo xam ne mooy commencé dugg ci Mali bi daal di wàlli dugg ci digg réew mi mën a laal tuuti ci côté penku réew mi mën a dugg ba ci digg réew mi li ci des lépp tàngaay la ñuy am tàngaay wu tar diggante Podor Matam ba côté Bakel foofu ñeent fukki degré ak lu tegal la ñuy am ba tax na tey ji ci guddi yi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy ci guddi gi seddaay guddi gi daanaka du bëri fu bëri tàngaay la ñuy am ñaar fukki degré ñeent la ñu am Thiès ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Ndakaaru ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom ñu am ko ci digg réew mi bu ñu demee ba ci côté Ndar ñaar fukki degré ñeent la ñu am ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Podor ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Matam ak asamaan su niis ak ay taw nañ ko xaar ci penku réew mi diggante Bakel Tambacounda Kédougou mën a wàlli ba ci digg réew bi tey ji ci guddi parce que ay niir takku la ñu am ci digg réew mi côté Linguère Diourbel ak côté Fatick par yenn saa ñu am ay gox goxaan yoo xam ne nañ fa mën a am ay taw yu néew la ñuy am mais taw yoo xam ne dina am solo lool parce que période bi baykat yi soxla nañ taw parce que taxaw bi def na presque lu mat fukki fan wala juróom-ñetti fan ak lu tegal bu ñu demee ba ci penk bi nag taw yooyu mën naa wàlli laal tuuti côté Mbour ak Fatick taw yu xaw a yem ak ay taw yu daan ak dënu di bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Kolda ba côté Sédhiou foofu nañ fa xaar ay taw bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag ñu xool nu muy demee ay taw nañ ko am toujours ci digg ba saalum réew mi diggante Kédougou Kolda Tambacounda ba côté Ziguinchor ak asamaan su niis ñu am ko diggante Tambacounda ba côté Kaolack ak tàngaay moo xam ne na fës lool mel ni ñeent fukki degré ñu am ko Diourbel bu ñu demee ba ci kaw Matam ak Podor na am ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñu am ko Matam ñeent fukki degré benn ñu am ko fële ca Bakel bu ñu demee ba ci sew réew mi foofu tamit asamaan su leer nañu am ay niir ba den saa ñu am ko ak asamaan si na fenk bu baax Ndakaaru na am fanweeri degré ñaar ci bëccëg bi fanweeri degré ñeent ñu am ko Mbour fanweeri degré juróom benn ñu am ko Thiès fanweeri degré ñeent ñu am ko fële ca Fatick ak asamaan soo xam dina leer bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay mi ngi ci bët saalum réew mi ak bët gànnaar réew mi diggante Podor Matam ba Bakel ay ñeent fukki degré lu tegal ak ay taw yoo xam commencé nañ koo xaar ci penku réew mi mën a wàllu ba ci bët saalum réew mi donc mbokk yi lii la ñu leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam